di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa di kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal yàlla defal ko fan wu gudd ak wér te yéene jim am ci liggéeyal lislaam am ko ci liggéeyal yoon wi am ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa yàlla bàyyi ko fi ba mu eggale ko di ci teg sunu kilifa di kilifa ak barab bi di kilifa kër gi sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Sëriñ Saalihu xam ne li ñuy def lépp moom lañ koy defal nee na moom ñu ngi koy nuyu di ko siyaare di ko ñaanal li mu ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàgg feeg wér eggale liggéey bi di ndokkeel nag mboolem jullit yi rawatina mbokki taalibe yi ci bis bii di bisub ayit ki ayit gi nee na mi ngi si nuyu ñëpp di ci ndokkeel ñëpp waaw nee na bis bi ni ko jàngee ci xutba bi ni ko sëriñ bi waxee ci bis bi yo bis bi bisu feet la ci bépp jullit boo xamante ni ku gëm yàlla la ko taxee dellu waxaat ci ne bis bii bisub lekk la ak naan ak goreel jaam ndax feet la kon nag mi ngi ci ndokkeel jullit ñëpp ci feet googu feet gu rëy gi nga xam ne moom la suñu borom defal tey bi delluwaat ci li nga xam ne moom leen jógee nag ba yegg si ci bis bi muy koor gi koor nag yàllaa na ko wàcceel nun xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na mu ko waxee ca aaya ba na mu ko waxee ca aaya ba ne yéen ñi nga xam ni da ngeen a gëm waral nañ ci yéen koor comme niñ ko warale ci ne leen ñi leen jiitu woon ndax lee bokk ngeen ragal yàlla nga xam ni koor kon day jur ragal yàlla nga xam ni kon solos koor lépp rek mooy loolu mooy résultat bi bëgg nekk nit ñi ragal yàlla ragal yàlla nag mooy jëfe ndigal yi bàyyi tere yi rek waaw imtisaalul awaamir wa tinaabu nawaahi mooy jëfe ndigal yi bàyyi tere yi loolu rek mooy ragal yàlla loolu it moo doon mission yonent yi fi jiitu yoon yëpp it ñoom ñëpp loolu dong lañu andi woon dénk nañ ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon ak yéen dénk nañ leen ngeen ragal yàlla ba yàlla yónnee sunu maam Aadama ak yonent bi yónni ba mu egg si Sayyidina Muhammad seen mission yëpp mooy ji ci nit ñi taqwa ragal yàlla rek kon nag ginnaaw noo ngi jóge ci koor góorgóorlu nañ suñ kem kàttan ba ni ko yàlla diglee def nañ ci li nu man lépp noo ngi ñaan sunu borom mu nangul nu ko te def ñu yàgg koo teewe te nu góorgóorlu ba ni nekke woon ci koor gi ci mooy tandiku nu fexe ba wéeru ko ci weer yi yëpp mu bañ a doon weeru koor rek képp waaye ni ñu góorgóorlu woon ci biir weer wi ci def ndigal yi ak bàyyi tere yi ak di mooy tandiku yu bari nu continuer noonu bañ koo yemale ci weeru koor yi ba weer wi del siwaat ndax loolu mooy résultat bi looloo tax muy am njëriñ waaw ginnaaw la'allakum tattaquuna la kon boo ca génnee rek daal di cay génn kon day mel ni koor gi jurul la dara waaw ñoo ngi ñaan rek sunu borom nangul na sunu koor bàyyi na fi ban defaat ko yeneen ati at yu bari te mu dimbali nu ci ba ni mu ni digal nu sax ci lim nu tere nu di ko bàyyi te loolu mu jàppandal ko ci noonu ban man ko lool
du doon loo xam ni dañ ciy takalluf benn coono waaye mu jàppandalal nu ko ba nga xam ne day yomb ci noonu ndax ku ko yombala rek mu yomb la. waaw bis bi ñu ci daan fàttali mooy zakatul fitri. sadaqa wax naa dañoo jotee naa leen ko biig danañ ko fàttali daa war a jiitu julli gi muy muuri koor yi moom lay wax dafa war a jiitu julli gi waaye bu ñu xasee julli ba noppi sadaqatun mina sadaqaat ab sarax la rek waaye muuri koor daa war a jiitu julli waaw loolu ñu bàyyi ko xel waaw xam naa dara jëru ci teg nag xanaa ñaanal la rek xanaa ñaanal la sunu borom may la fan wu gudd ak wér ba mission bii ñu la teg nga mën koo attan ko te mu woyof tooy yi ci yow ci kattanuk borom bi ñaanal kilifa kër gi Serigne Cheikh ñaanal kilifa ak yoon wi Serigne Mountakha yéen ñëpp sunu borom bàyyi leen fi te bàyyi nu fi noonu te seen gannaaw ñu leen jàppale ci liggéey bi ndax kat ab Serigne moom bu dee cum moom dong kat du man dara xanaa diggam ak yàlla waaye diggante mi du man dara waaye donga yi nag ñoo mën a nekk seen gannaaw donga yi yàlla neen li yàlla di may Serigne si bañ mën a wéy yàlla na ko may donga yi muy gudd fan ak wér ak wërsëg wu yaatu bañ mën leen a jàppale te may nu pas-pasu jàppale leen ci barkeb Sëñ Tuubaa loolu rek la ñuy ñaan amul dara lu ci tegaat sa wax ji moom matériel la ndax naa nuyu kilifa yi fi nekk rek sëñ Ousmane Mbacké mi ak sëñ Abdoulaye Mbacké moom sëñ Mbodj Fatick yi. soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.